bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki ginnaaw biñ leen nuyoo ñoo ngi ñëw ci jotaayu tafsirul quraan al karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ci ajjuma ji jot. tey ñu war a tàmbali ak yéen suuratul mulk. yàlla tàmbalee saar wi ci tabaaraka allazi bi yadihi al mulk. tabaaraka mooy yiwu bari ak rafetal bu bari ak ndolleen ak barke bu bari bu yokk saa su ne. allazi ñeel na ka nga xam ne bi yadihil mulk ci loxoom la nguur nekk. yàlla ci loxoom la nguur nekk. nguur ki ko amee mooy koo xam ne dara tawu ko te lépp lu mu bëgg a def ko moom mooy bind, moom mooy faat, moom mooy tegenat, moo koy teggi, moom mooy joxe, mooy xañ. lépp lu ko soob mu def ko, lépp lu am ci coobaram la amee. kooku mooy yàlla. kon aw yiwam ak barkeem day dolliku te day sax ba faw moom mi nga xam ne bi yadihil mulk ci loxoom la nguur gu mat sëkk nekk. wa huwa te moom yàlla moomu ala kulli shay'in qadir lépp la man dara taw ko. ñu ngi gën a feddali ne moom yàlla moom mooy borom nguur, ndax moom ala kulli shay'in qadir maanaam qadirun ala kulli shay'in lépp la man dara taw ko lu mu bëgg a def ko. allazi mooy ka nga xam ne moom yàlla moom mooy ka nga xam ne xalaqal mawta moo bind faatu, moo bind dee. li tax mu njëkk tudd dee mooy ndax dee moo jiitu. yàlla bu yàgg ci azal la bindoon faatu. am na it ñu ne ndax ñàkk am ci la ñëpp jaar. ñëpp dañoo njëkk a jaar ci ñàkk am ba mu yàgg ñu am. te ñàkk am googu nag dafa xaw a niroog faatu, moo tax mu njëkk tudd fii almawt, ndax ñëpp dañoo amul woon ba yàgg ñu may tay am. allazi kon yàlla moom mooy ki nga xam ne xalaqa bind na almawta faatu wal xayaata ak dund li yabluwakum ngir mu nattu leen, ngir mu teste leen ayyukum ahsanu amala kan ci yéen mooy gën a rafet jëf. kon moom yàlla subhaanahu wa taala wane na ci aaya yii ne moom rekk moo am nguur te dara rëttuwu ko lu ko neex def, te mooy ki nga xam ne moo bind mboolem bindeef yépp ginnaaw bi nga xamee ne amuñu woon. li tax mu bind leen nag, li tax mu bind ak faatu ak dund nag mooy li yabluwakum ngir mu nattu leen, ngir mu xool ba xam ayyukum ahsanu amala kan ci yéen mooy gën a rafetal ay jëfam, kan ci yéen mooy gën a mën a waajal faatu googu, ak kan ci yéen mooy gën a mën a rafetal ci bindu googu. kan ci yéen mooy waajal faatu googu bay jëf lu baax, ak kan ci yéen mooy xam valeur dund gi ba di ko jëfandikoo nam ko war a jëfandikoo. liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. wa huwa moom yàlla moomu al azizu mooy ku màgg ki ku tedd ki lool, al ghafuuru di ku mën a jéggale lool, mën a baale lool. allazi mooy ka nga xam ne moom yàlla moomu mooy ka nga xam ne xalaqa sab'a samawaatin bind na juróom-ñaari asamaan. ba tey ñu ngi gën a wane ne moom yàlla moomu moom mooy buur bi nga xam ne ci loxoom la nguur nekk. ci loxoom la nguur nekk te ci loxoom dong la nguur nekk nag, nekkul ci loxo keneen. loolu moo tax mu njëkk a wax bi yadihi doog wax al mulk, ndax bu ne woon tabaaraka allazi al mulk bi yadihi su waxoon loolu dañ ciy dégg ne moom yàlla kat am na nguur, waaye nag mën naa am ñeneen ñu am nguur. waaye nag njëkk kum njëkk wax bi yadihi doog wax al mulk dafa bëgg a tegtale ne moom dong moo amee nguur te ci loxoom la nguur nekk. mu andi lu koy firndeel ndax mooy ki bind faatu
bind dund te kenn mënu ko ku dul moom yàlla moom dong moo ko man moom mooy ki nga xam ne moo bind juróom-ñaari asamaan te kenn mënu ko ku dul moom ba noppi itam mu def ko tibaaxan yu tegaloo asamaan yu tegaloo bind juróom-ñaari asamaan ba noppi tegale ko maa tara fi xalqi rahmaani min tafawut doo gis mukk ci li yàlla bind ak wuute da ca am doo gis mukk ci li yàlla bind ak ruube wala pëccëxoo mbaa ak wuute da ca am mbaa ak ñàkk a jaar yoon ñàkk a nos déedéet yàlla lépp lu mu bind da koy nose da koy xereñe day jaar yoon ba benn pëccëxoo mbaa benn ruube mbaa benn déng-déng da ca am maa tara fi xalqi rahmaani min tafawut li tax mu wax fii xalqi rahmaani mooy bëgg naa wane ne moom yàlla subhanahu wa taala mbindeef yi mu bind yërmandeem moo tax mu bind ko yërmandeem moom yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam mooy arrahman aji yërëme ci li mu bind da koo bind ngir yërmandeem loolu moo tax mu wax fii xalqi rahman mu teg ci farja al basara yow mi nga xam ne nag gëmoo ne yàlla lu mu bind du am ab yàqu-yàqu du ñàkk nasu yow mi ko gëmut farja al basara dellool sa bët nga setantal bu baax a baax yàlla bind lépp dellool say bët nga xalaat sam xel xoolaat li yàlla bind càmbar ko wet gu ne xool ba xam ndax di nga ci gis lu nusuwut ndax danga ci gis loo xam danga naan lii jaarul yoon ndax danga ci gis lu manqué wala déet farja al basara hal tara min futur ndax diñ ci gis benn manqué ndax diñ ci gis benn manqué loolu ab laaj la boo xam ne yàlla da koo laaj ngir saxal ne amul ngir saxal ne loolu du am mooy benn manqué du ci am benn yàqu-yàqu du ci am benn xar-xar du ci am kon yàlla wane na lim bind dafa mat sëkk loolu moo tax ba mu andi liñ ko da taxaddi mooy défi daal di taxaw ne man yàlla lu ma bind dafay mat sëkk te ku ko weddi xoolal càmbaral jàngat ko wet bu ne xool ba xam danga gis lu manqué mu déet loolu borom kàttan dëgg moo ko sañ ak ku wóolu boppam dëgg dafa dara ba noppi nag ñëpp may naa leen ngeen xool ba xam kenn dana gis ci yéen lu manqué mbaa jëriñoo wala déet hal tara min futur yemu ca de mu ne summa rja'il basara bul xool sax benn yoon xoolaat summa rja'il basara dellul say bët nga xoolaat karratayni ay yoon baatu karratayni li muy tekki mooy ñaar waaye yàlla jublut ñaar kese jublut nga xool benn yoon xoolaat benn yoon nag muy ñaari yoon déedéet waaye karratayni fii li muy tekki mooy dee ko xool ay yoon yu bari jamono ju ne dee ko xool karratayni del xool jamono ju ne fii ba àdduna tukki dee na xool ci li mu bind ba am nañ gis lu manqué mu déet ku wet loolu bari ko xool ak càmbar ngir xool lu manqué yanqalibu ilayka al basar say bët dina dellu si xaasi'an di aji torox di aji nasax xaasi'an di aji torox di aji nasax yoo xam ne lam doon wër du ko gis wa huwa xasiir ba noppi muy lu sonn ba ku jóg ngir càmbar li yàlla bind jàpp ne daa manqué mbaa daa matut mbaa daa am ay yàqu-yàqu ay bëtam dana xool ba sonn ba noppi dina mujj sonn lool te du gis dara ci li yàlla bind mu am ci lu manqué yàlla waxaat leneen luy gën a wane ne moom rek mooy buur bi nga xam ne ci loxoom la nguur gépp nekk mu ne wala xad zayyana samaa ad-dunya ñun yàlla ñooy ñi nga xam ne ñoo taaral asamaan su àdduna fii asamaan su suufe sii ngeen seen waxoon na sànq ne juróom-ñaari asamaan la kon am na bu nekk ca kaw a kaw ak bu nekk ci suuf bi nekk ci suuf nag asamaa ad-dunya la ne dama koo taaral bi masaabiha
ci ay biddiw masaabix mooy ay làmp waaye yàlla mi ngi jublu fii biddiw yi kon man yàlla maa bind asamaan def ko muy juróom-ñaari tabaq ba noppi itam asamaan sii ci suuf moom ma taaral ko rafetal ko ci ay biddiw def ci ay biddiw yu mel ne ay làmp di leer wa jaalnaaha ma def biddiw yooyu rujuman ñuy ay jum di ay fet li shayaatini ñeel seytaane yi rujuman di dàqkat seytaane biddiw yooyu di dàqkat seytaane yi daan jéem a yéeg ci kaw ngir di gëstu ay secret ak di jéem a déglu lay xew ca kaw yàlla nee na ma bind ay biddiw def leen ñuy dàq seytaane yooyu di leen lakk ba duñ fa ñeme yéeg duñ fa ñeme yéeg loolu moo tax benn borom xam-xam bu ñu Qataada radiyallahu anhu di wax ne yàlla dafa bind biddiw yi ngir ñetti mbir rek mbir bu njëkk bi mooy da koo bind da leen a bind ngir taaral asamaan si ñaar bi mooy da leen a bind ngir di ko dàqe seytaane yi ñetteel bi mooy da leen a bind ngir mu nekk ay gindeewukaay ñu ciy xool di gindeeku loolu ñu jàng xam-xamu biddiw yi mu yàlla ma nu joom xam nañ ko bu baax kon man yàlla maa bind asamaan si taaral ko ak ay biddiw ba noppi def ko muy dàq seytaane yooyu wa aatadna ma préparé lahum ñeel seytaane yooyu man yàlla maa waaja seytaane yooyu nga xam ne dañ doon jéem a yëg ci kaw di sàcc ay xabaar ak di déglu luñ xam ma waajal leen azaba sair mbugal mu tàng mu metti ak sair daa bokk ci sawara yi gën a tàng ci sawara yi li tax mu tànn ko mooy ndax seytaane yii dañ leen bind ci safara léegi nag comme ñun dañ leen bind ci safara faaw ñu dugal leen safara wu gën a metti wuñ leen binde wu gën a tàng wuñ leen binde ndax ñu mën koo yëg ñoom dañ leen bind ci safara waaye nag safara wu leen bind moom moo yées ab tàngaay sawaraw saay moo tax bu la yàlla mbugal da leen dugal ci sawaraw saay bi nga xam ne moo gën a tàng wuñ leen bind bañ mën a yëg mbugal moom waa tëddnaa la maasar saay kon bokk ñu taxaw fii ci aayat juróomeel bi ba jeneen ajjuma insha allah taala ñu ñëw ak yéen ci aay ci topp salaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci suñ jataayu tafsir alquran al karim bi ñuy ànd ak yéen ajjuma ko jot ci waxtu wii ñoo ngi woon ak yéen ci suratul mulk ci jataay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci aayam juróomeel fa yàlla borom bi subhanahu wa taala di waxe ne wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masaabiha wa ja'alnaha rujuman lish-shayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir yàlla borom bi wax ne ñun yàlla ñoo taaral asamaan sii leen tiim ba mu rafet def ci ay biddiw yoo xam dafay dàq seytaane yi te seytaane yooyu man yàlla dama leen a waajal sawara sa'ir ba ma xelal ba noppi nag mu ne walil ladina kafaru ñi nga xam ne dañoo wedd bi rabbihim seen boroom ñi nga xam ne dañoo wedd seen boroom ci nit ñi ñoom itam tey azaabu jahannam danañ am mbugalum jahannam sawaraw jahannam lañ jëm ñoom itam kon sawaraw saa yi nga xam ne moom la waxoon ne ci lay tàbbal seytaane yooyu ci sawara woowu itam dana ca tàbbal ci nit ñi ñi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla nekk ay yéefar walilladina kafaru bi rabbihim ñi weddi seen boroom ci nit ñi azaabu jahannam ñoom itam dañ leen tàbbal safara ñu fekk seytaane yooyu wa bi'sa masir te sawara soosuy day sawara su bon la sawara su metti ak mujj dafa metti ba nga xam ne bu ci dugg lépp loo mës a am ci bànneex wala ci mbégte wala ci ay xéewal danga ko fàtte ku ci dugg day mel ne mosoo am mbégte day mel ne mosoo am dara ci bànneex ci àdduna ndax metti waaye moom sawara woowu dafa tàng ba tudde ko as-sa'ir moo tax yàlla ne wa bi'sal masir ndaw mujj ku bon
ndaw mu ci ku bon sawara woowu ida ulqu fiiha buñ jëlee seytaane yooyu ak ñi wedd yàlla ci nit ñi tàbb sànni ko ci biir sawara woowu ida ulqu fiiha buñ leen sànni ci biiram sami'u laha shahiqan danañ dégg ak kàddoom gu xumb mu nooy wàcce kaw bind ca kaw daal di appaat ngir mer sami'u laha shahiqan danañ dégg mu génne kàddu gu xumb nooy wàcce kaw wa hiya tafuur fekk boobu mi ngi bax bay wañax mu teg ci waxaat loo xam ne day gën a wane ne sawara woowu daal yowmal qiyaam day mere lool seytaane yooyu ak yéefar yooyu loolu moo tax ba yàlla ne takaadu tamayyazu daanaka day xaw a daggatoo moom sawara woowu bu yàlla sànnee ci moom yéefari ak seytaane yi ngir mu lakk leen takaadu tamayyazu daanaka day xaw a daggatoo dem ba leen lu nekk di tàqalikoo ak moroomam minal ghayz ngir mer mu tax rek day mer lool ba bu yàlla sànnee ci moom ay jaam ngir mu lakk leen day mer ba daanaka day xaw a daggatoo sawara woowu kullama ulqiya fiha fawjun saa yuñ sànni ca biiram am mbooloo fawj mooy ay kuréel ay mbooloo saa yu malaaka yi jàppee ay jaam ñu nekk ay mbooloo ci ñu weddi woon yàlla ay mbooloo ci seytaane yi saa yu ñu sànni ci biir sawara sa'alahum xazanatuha ñi nga xam ne ñooy gàdde safara nga xam ne ñoom ñu ne ci bunt bi di gàdde safara dañuy laaj ñooñu ñu sànni biir sawara ne leen alam ya'tikum nazir waaw yéen lu tax ngeen dugg fii xanaa amul woon ku ñëwoon ci àdduna doon leen waar gis ngeen baatu nazir la jëfandikoo muy wane ne waarekat yu mënoon a waare lañ waarekat yoo xam ne waare dong daanaka moo doon seen liggéey nazir dañoo mënoon a waare lool waaw yow lu ngeen sàggane ba dugg fii xanaa waarekat yu mag yooyee mënoon a waare lool mënoon a xuppe mënoon a fàttali yawmal qiyaam mënoon a jàngale li yàlla bëgg ak li yàlla tere xanaa ñëwuñu woon ci yéen xanaa ab waarekat ñëwul woon ci yéen alam ya'tikum nazir laaj boo xam ne laajub yeddeel la su ko defee waa sawar daan ne qaalu balaa qaalu ñu wax balaa axakay foofu kenn du fa mën a fen ndax dëgg rek moo fay dox foofu may këru dëgg ga moo tax duñ ko weet dañ naan balaa axakay qad jaa'ana nazir amoon na kay waarekat bu ñu ñëwaloon amoon na ku yàlla yónni woon mu ñëwoon ci ñun ngir waar ñu wax ñu li yàlla bëgg ñu def ko wax ñu tam li yàlla bañ ngir ñu moytandiku waaye nag ba loolu amee ñun fa kazzabna dañ koo wet dañ leen a fenn ne leen waxul leen dëgg wa qulna ñu ne leen maa nazzala allahu min shay yàlla wàccewut ci yéen dara kon ñu weddi ko daal leen di ñaawal daal leen di yëj ne leen yàlla yéen daal da ngeen di wax ay wax rek la yàlla wàccewut ci yéen dara da ngeen di wax rek kon ñoom yëmuñu rek ci weddi ñooñu yàlla yónni woon ci ñoom waaye dañ see teg di leen ñaawal fa kazzabnaa dañoo weddi ñi yàlla yónni woon ci ñun wa qulnaa ba noppi ñu teg te di wax ne maa nazzala allahu min shay'in lii ngeen woote ay caaxaan la yàlla wàccewut ci yéen dara bu ñu yàlla nee na ñu ne yàlla waxu leen dara seen waxi bopp in antum illa fi dalalin kabir yéen daal ci ak réer gu metti dong ngeen nekk wax jooju am na ñaari maanaa mën naa am ñi nga xam ne ñooy gàdde safara ñoo wax loolu yéefare ne leen yéen ci ak réer gu metti ngeen nekkoon ba tax ngeen dugg ci sawara bi waaye tam am na beneen maanaa mooy ñooñu nga xam ne ñoo yéefare ba yàlla yónnee ci ñoom ay yonent ngir ñu waag leen ñu weddi ko ba noppi teg ne leen yàlla wàcciwut ci yéen dara dañ daa yokkaat ne leen in antum yéen yonent yii di ñu waar yéen ñii daal illa fi dalalin kabir ci ak réer dong ngeen nekku lañ ci dara lu may ak réer gu metti li ngeen wax ay caaxaan la
lan moo tax yàlla ne qad jaana nazir wala boog alam yatikum nazir benn waarekat ñëwul leen ndax benn waarekat ñëwul leen te ñoom biñ tontu ñu ne in antum yéen lan moo tax ñu ne yéen li tax ñu ne yéen mooy dañ kaa jubluwaale yonente ba yàlla yónni woon ca ñoom ak ñi ko gëmoon topp nga xam ne yéefare kon biñ ñëwee bay weddi wuñu rek yonente bi yam ci yonente bi yàlla yónni woon ci ñoom xeet wu nekk te yàlla yónni woon ca ñoom weddi wuñ ko rek yam ci fenn loo ko waaye dañ caa boole waaye ñi ko gëm topp ne leen in antum yow yonente bii di ñu woo ci yoonu yàlla ak ñii la topp gëm la in antum yéen ñii nekku leen ci dara illa fi dalalin kabir lu dul ci ak réer gu mag da ngeen réer ñu ñi ñoo am xel ñu ñoo nekk ci dëgg waaye yéen ñi li ngeen wax ay jaaxaan loolu ba léegi ñi nga xam ne dañuy woote ci yoonu yàlla di jàngal dañuy jànkoonte lu mel noonu ay wax ba àggal wax li yàlla wax li yonent bi wax ñu lay ci teg ay baat yoo xam ne baat yu lay ñaawal la baat yu lay ngi bëgg nga découragé lay loolu in antum illa fi dalalin kabir wa qaalu ñu wax ñoom yéefar yi ne law kunna nasma'u aw naqilu ñun day buñ nekkoon di dégg la ngeen ñu doon wax aw naqilu mbaa ñu amoon xel ba xalaat kon tey maa kunna fi ashaabi sa'iir kon tey duñ bokk mukk ci gaa yi war dugg ci sawara wii di sawara sa'iir kon ñoom sawara sa'iir la ñu seytaane yàlla ne kon na ne wa a'tadnaa lahum azaaba sa'iir kon sawara wa ñu dugg moom xam nañ ko muy as-sa'iir ñu ne nag ñun de xam na leen ci dugal ndax ñun day buñ nekkoon di dégg la ngeen ñu doon wax ci àdduna di déglu seen waaraate ya di déglu seen digle yu baax ya di déglu seen tere yu bon ya di def yu baax yi di bàyyi yu bon ya aw naa xel baa ñu amoon xel ba di topp ñu jub ña baax di def ne ñoom kon day maa kunna fi ashaabi sa'iir kon tey duñ bokk ci ñu war a dugg sawara sa'iir wii duñ bokk ci ñi dugg ci sawara sa'iir wii gis nga kon ñoom rëcc nañ rëcc boo xam ne fekk na jëf weesu na yàlla njëkk a wax nasma'u doog a wax naqilu ndax dégg mooy jiitu xelu nag doogu ñëw nga am xel da ngay dégg ba noppi daal di xelu loolu moo tax ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy bañ ku gindeeku la ñu njëkk a aaya mooy bu leen déglu yéefar daanañ ko wax seeni moroom bu leen déglu kii li muy wax bu leen déglu alxuraan bi ba léegi itam ñiy woote ci yoon yàlla ak di jàngale ñi leen bëgg a féewale ak ñoom li ñuy njëkk aaya mooy ñu leen déglu bul déglu diw bul déglu kii da lay taabeel bu déglu kii da lay tiital bu déglu kii ndax xam nañ ne bu déglu amee rek da nga am xel bu yàggee di nga topp li ñuy wax ndax yor nga am xel doo ab dof kon dégg moo jiitu moo tax yàlla ne nasma'u doo ko aw naqilu kon ñoom xam nañu ñoo juum moo tax fa'tarafu yàlla di reconnaître bi dambihim seen bàkkaar yàlla di xam ne kat ñoom ñoo defoon ay bàkkaar fa'tarafu bi dambihim ñu tudd seen bàkkaar yi ne ñun kat ñoo tooñ ndax ay nazir ñëwoon nañu ñu doon waare waaye ñun ñu bañ leen a topp bañ leen a déglu yàlla ne fa suxqan sori nañ lool yërmande yàlla ñooñu yéefar yii sori nañ lool yërmande yàlla fa suxqan yàlla sori nañ yërmande fa suxqan yërmande yàlla sori nañ lool li ashaabi sa'iir ñi nga xam ne dugg sawaraw sa'iir boobu képp ku dugg sawaraw sa'iir rek xamul ne sori nga lool yërmande yàlla bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci suñ jataayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ko jot ci waxtu wi ña nga woon ak yéen ci suratul mulk ci jataay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci aaya fukkeel ak ñeent te mooy fi borom bi subhaanahu wa taala waxe alaa ya'lamu man xalaq wa huwa al-latiiful xabiir
moom yàlla ginnaaw bi mu laajtee ne ndax am na kenn ku gën a xam yàlla mi nga xam ne moo bind ndax yàlla moom kat mooy al-Latif di al-Xabiir loolu laaj la boo xam ne laaj la buy wedd ne loolu amul maanaam amul kenn ku gën a xam yàlla ndax moom moo bind moo defar lépp bu waxee ba noppi nag mu daal di fàttali nag jaamam ñi xéewal gu rëy goo xam ne defal na leen ko daal ne leen huwa alladi mooy moom yàlla moomu mooy ka nga xam ne jaala lakumul arda moo leen defal suuf sii ngeen dëkk suuf sii ngeen nekk moo ko def zalulan mu leen di torox lool zalulan mu leen di torox lool nooy nepp ci seen kanam yomb lool tàggatu lool nangu lool moom yàlla moo def suuf si mu nangu ci seen kanam yàlla tàggat ko ba ngeen di dox ci kawam te du jàmbat mukk mbaa mu ne wàcc na moo leen ko tàggatal ba ngeen di bay ci kawam ak jëmbat lu leen neex te du jàmbat mukk waaye moo leen ko tàggatal ba ngeen di tabax lu ngeen bëgg a tabax ci kawam te du jàmbat mukk mbaa muy baj-baji mbaa muy bañ zalula moom yàlla moo def suuf si muy lu yomb lu nangu te mokk lool kon nag famshu fi manaakibiha man yàlla gannaaw tàggat naa ko ba lu ngeen ko teg mu tegoo ko lu ngeen ko teg mu nangu ko kon famshu fi manaakibiha na ngeen di dox ci ay mbeddam di dox ci ay yoonam di dox ci ay pàkkam fu leen neex dox leen ndax tàggat naa ko te nangu na fu leen neex dox leen wër leen tukki leen dem leen fu ngeen bëgg a dem moo xam da ngeen di liggéey mbaa ngeen di dox seen aajo lu ngeen bëgg daal fu ngeen bëgg a dem lu ngeen bëgg a tabax lu ngeen bëgg a ji lu ngeen bëgg a bay def leen ko ci kaw suuf si famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi te ngeen lekk ci wërsëgu yàlla moom mu nga xam ne moo leen tàggatal suuf si waaye nag xéewal lu mu bari ba na ngeen di bàyyi xel ne wa ilayhi nushur ci moom yàlla moom ngeen di dellu yàlla moom nga xam ne moo leen tàggatal suuf si ci moom yàlla moom ngeen di dellu moo leen di faat ngeen dekki dajewaat ci kanamam wa ilayhi nushur ginnaaw bu mu waxee loolu mu teg ci a amintum man fi samaay foofu laaj la boo xam ne laaju ku yéemu la laaju ku yéemu la waaw ndax yéen wóolu ngeen ki ci kaw asamaan ndax yéen da ngeen a am xel mu dal ci ki ci kaw asamaan ndax gëm ngeen ne ki ci kaw asamaan man na an yaxsifa bikumul arda mu jekki-jekki rek dëpp suuf seen kaw alxas mooy wëlbati suuf si li féete woon suuf féete kaw li féete woon kaw lépp dem ci suuf ndax yéen gëm ngeen ne yàlla mën naa xëy benn bis su ko neexee dëpp suuf si seen kaw li woon ci kaw féete suuf li woon ci suuf féete kaw an yaxsifa bikumul arda te su koy def fa idaa hiya tamuur day fekk boobu suuf si mi ngi baji di yëngutu bu metti yàlla mën naa xëy rek benn bis dëpp suuf si ci benn seconde wala sax dugal ni ab seconde ndax moom lu mu bëgg day wax kun rek fayakun day wax nekk rek mu nekk te su ko doon def suuf si day baj di yëngu bu metti fa idaa hiya tamuur loolu mi ngi ñuy fàttali xéewal gim ñu xéewal ci suuf si kon suuf si nim ne dégg nii du yëngu lu dul néew xanaa léeg-léeg rek nga dégg ñu ne béréb tàngam suuf si yëngu na fa waaye mënoon na koo dëkkee waaye li mu koy def bariwut ñu am jàmm suuf si na dégg ñuy bay ci kaw di tabax lu ñu neex def mu ne dégg te su neexoon yàlla day yàlla jox ko ndigal mu wëlbatiku ci suñu kaw muy xeetu mbugal mu metti moo xam ne yàlla dañu koy teg te kenn du ci man dara te su ko doon def itam fa idaa hiya tamuur day baj di yëngu bu metti kon nañ xam ne suuf si dal gim dal ndimbalul yàlla ak xéewal gum ñu xéewale ñun jaam loolu moom lañuy fàttali
mu andiwaat beneen laaj boo xam ne ba tey laaju ku yéemu la am amintum wala boog da ngeen a wóolu ndax boog da ngeen a gëm man fi samaa'i ci kati kaw asamaan kati kaw asamaan mooy yàlla subhanahu wa taala loolu nag su ko yàlla waxee moom dañ koy gëm ni mu ko waxee rek waaye nag duñ ko misaal duñ jéem a xam nu mu demee gannaaw daal yàlla nee na moom man fi samaa yàlla mi ci kaw asamaan nañ jàpp ne rek yàlla nee na mi ngi ci kaw asamaan wala boog ci biir asamaan nu mu fa nekkee nag kañ la fa nekk ak nu mu fa demee loolu moom duñ ko lijjanti te itam ab jullit kenn du ko lijjanti loolu da ko gëm rek ni ko yàlla waxee te bañ koo ta'wil bañ a jéem a xam détail yi mu demee ndax wóolu ngeen ndax gëm ngeen ne ki ci kaw asamaan man na an yursila alaykum xaasiban mu yabal ci yéen mu sànni leen ay doj wala bokk ngelaw xaasiban mooy ngelaw lu metti loo xam dafa ànd ak ay xeer yu ndaw dafa ànd ak ay xeer yu ndaw yoo xam dafay alage ndax gëm ngeen ne yàlla mi ci kaw asamaan mën naa xëy su ko neexee sànni leen ay ngelaw lu metti loolu ànd ak ay xeer ngir mu alag leen loolu da ko doon wax di ko fàttali xeer bi ak ñam doon waxal ci ñu bañ a foo xéewal yàlla yi waaye ñu xam ne yàlla mi nga xam ne moo leen may xéewal yooyu mën na koo soppi ci saa yu ko neexee na ko benn wekk waxe woon maa bayna tarfati aynin aw maa bayna gamdati aynin wa intibaahatiha yugayiru llahu min xaalin ila xaalin nee na diggante xef ak xippi rek yàlla mën nga soppi am mbir diggante xef ak xippi rek yàlla mën nga soppi am mbir ci saa ndax moom dara tawu ko moo tax mu ne am amintum man fi samaa'i an yursila alaykum xaasiban ndax gëm ngeen ne yàlla mën na leen sànni ngelaw lu métti lu ànd ak ay doj fa sa taalamuuna kayfa nazir te loolu su ko defoon di ngeen dem ba xam ne yàlla xupp gii mu leen xupp ak waar gii mu leen waar lu dëggu la fa sa taalamuuna kayfa nazir da ngeen dem ba xam ne yàlla waar gii mu leen waar ak xupp gii mu leen xupp lu wér la lu dëggu la dara jaaxal amu ci te lu mën a nekk la ci aay yi weesu yàlla subhanahu wa taala wane na ci ne moom yàlla rek mooy yàlla baatub huwa alladi jaala lakum al ard jim wax dañuy fàttali wax joo xam ne Cheikh Abdul Ahad Mbàkke mas na ko wax muy wax ju gàtt waaye di wax ju fees dell ak tawxiid Cheikh Abdul Ahad Mbàkke daan wax ne huwa alladi joo gis ci alquran day la ca topp mel ni mbindeef mënu ko huwa alladi joo gis ci alquran la ca topp mel ni mbindeef mënu ko muy wax ju dëggu di wax ju wér te képp ku setantal alquranul karim di nga xam ne loolu lu wér la ci alquran boo tàmbalee suratul baqara jëm naas yi di nga romb lu mat juróom fukki yoon ak juróom benn yàlla di wax huwa alladi maanaam baat huwa alladi ñëw na ci alquran juróom fukki yoon ak juróom benn waaye juróom fukki yoon ak juróom benn yooyu yépp soo xoolee la ca topp dangay gis ne yàlla dong moo man loola huwa alladi li muy tekk mooy ka nga xam ne moom yàlla mooy ka nga xam ne moo def nangam ak nangam lu mel ne suratul baqara fa muy waxee huwa alladi xalaqa lakum maa fil ardi jamian moom yàlla mooy ki nga xam ne moo bind mbooleem la ci suuf moo leen ko bind leen mbaa fa muy waxee huwa alladi yusawwirukum fil arham moom moo leen bind moo leen melal ni ngeen mel te ba ngeen nekkee ci seen biir yaayee mbaa fa muy waxee huwa alladi xalaqakum min tiin moo leen bind ci ban wala wa huwa alladi yatawaffaakum bil layl moom mooy ki leen di faat ci guddi yi xam li ngeen def ci bëccëg gi ak ay huwa alladi yu bari yoo xam ne ñëw ci alquran lu mat juróom fukki yoon ak juróom benn waaye yépp di tegtal kàttanu borom bi subhanahu wa taala moo tax itam fii mu ne huwa alladi jaala lakum al arda zalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur kon yàlla wane na ne moom rek moo am kàttan loolu moo tax mu tudd fi yoo xam ne moom rek ko man
te mooy moom yàlla su ko neexoon mu wëlbati suuf si seen kaw suuf si baj te du ngeen ci man dara su ko neexoon nit mu yabal ci yéen ay ngelaw yu ànd ak xeer te su boobaa da ngeen xam ne xupp gii mu leen xupp ak waa gii mu leen waar lu dëggu la ak waa gii mu leen waar lu dëggu la bi nga xamee ne yàlla xuppe na dige ay mbugal yoo xam ne mën na koo def ci képp ku ko weddi mu toftal ci nekk lañu ay mbugal yu mu defoon ci xeet yi jiitu woon lépp rek ngir gën a bëgg a confirmer ne lii may wax lu mën a nekk la ndax defoon naa ko ci ay xeet yu leen jiitu woon mooy wala qad kaddaba alladina min qablihim am ne day ñu leen jiitu woon yéen yéefari màkka yi am ne xeet yu leen jiitu woon yéen yéefari màkka yi bañ weddee yàlla sama mbugal laa wàcce seen kaw lu mel ne nitu Aad ak lu mel ne nitu Noox ak lu mel ne xeetu Samuud ay xeet lañu woon yoo xam ne ba ñu moyoo yàlla kenn ku nekk yàlla wàccee na mbugal sa kaw ñenn ñi mu wàccee ci seen kaw ngelaw lu ñëw faagagal la ñoom ñëpp ñenn ñi mu wàccee ci ñoom ay xeer ñenn ñi mu labal leen ci ndox kenn ku nekk rek ak fa yàlla jaarale sa alkande ak sa mbugal mu ne wala qad kaddaba alladina min qablihim am na xeet yoo xam ne ñoo leen jiitu woon yéen yéefari màkka yii waaye ba ñu weddee yàlla weddi ay yonentam weddi ay téeréem fa kayfa kaana nakiir xool leen bu baax naka laa weddee woon seen weddi ka seen weddi yàlla googee ñu weddi woon yàlla man yàlla naka la ma naqaree naka laa ko weddee ba tax ma wàccee ci seen kaw ay mbugal dañoo weddi woon yàlla man yàlla nag loolu nekk mbir mu rëy ci man ma wan leen ne nag lii ngeen def du noonu ma weddi ko ba tax ma teg leen ay mbugal yu metti lu mel ne ci alquran fa muy waxee moom yàlla subhanahu wa taala beneen béréb ne fa kullan axadna bi zambihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihim al ard wa minhum man agraqna wa ma kaana allahu liyazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuun am na ca xeet jiitu woon ñoo xam ne damaa yabal seen kaw ngelaw mu ñëw faagaagal leen ngelaw ànd ak xeer am ñoo xam ne moom ay kaddu laa wàccee seen kaw ak ay dëru am ñoo xam ne damaa wàccee suuf si seen kaw maanaam dama ko wëlbati ñu féete suuf la féete woon suuf féete kaw am ñoo xam ne dama leen a labal ci ndox comme ñu àndoon ak ñoom mooy Firawna yàlla nag ñu ne loolu lépp nag tooñu ma kenn de wa maa kaana Allaahu liyazlimahum tooñu ma kenn man yàlla walaakin kaanu anfusahum yazlimuun waaye ñoom ñoo tooñ seen bopp moo tax mu ne yéen yéefari Màkka yi bu ngeen may weddee day jël leen ak waat ci xeet yi leen jiitu woon bañ ma weddee day fa kayfa kaana nakiir xool leen bu baax naka la weddi ngeen weddi woon yàlla la mel jural weddi nga weddi woon yàlla mel jural kon tudd na fi ay xéewal ginnaaw bi nag mu xamal ni ne moom yàlla moo ko def waaye nag mu andi ñu ab tëkku ci ne xéewal yi dañ ko war a xéewloo ni ko yàlla bëgg waaye buñ ci mooyee yàlla kat yàlla moom buur la boo xam ne lu ko neex def te kenn du ko laaj bu tax kon ñu taxaw fii ba beneen yoon ñu ñëwoon yéen ci aay topp asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ngi waat ak yéen ci jotaayu tafsir alquran al karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ju jot ci waxtu wi ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci aaya 13 ci suratul mulk mooy fi borom bi subhanahu wa taala di waxe wa laqad kaddaba alladina min qablihim fa kayfa kaana nakir bi nga xamee ne nag yàlla subhanahu wa taala yedd na doomu aadama yi te ñu te jiitu mooy yéefar yi weddi woon wax leen lu bari ci ay kiimaanam yoo xam ne benn bu nekk ci yooyu war naa tax ñu gëm ko moom yàlla subhanahu wa taala moom yàlla dafa continuer ba léegi di leen wax ay kiimaan yoo xam ne moom yàlla dong moo ko man lépp rek ngir bëgg ñu jox ko palaasam jox ko cëram te gëm ko mu ne awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaat
foofu dafa andi ab laaj ginnaaw bi nga xamee ne wax na ay kiimaan yu bari yu aju ci mbindeef yi yeneen mbindeef yi doomu aadama ak asamaan ak yu mel noonu mu toxoo ci loolu nag di wax yeneen kiimaan yoo xam ne dafa aju ci njanaaw yi lépp di ay mbindeefa moom yàlla subhanahu wa taala mu andi ab laaj boo xam ne laaju bëgg ñu yéemu ci yéefar yi la mu ne awalam yaro ila tayri fawqahum ndax ñoom yéefar yooyu gis ñu picc yi yàlla bind ñuy naaw ci kaw asamaan ci kaw jaww ci nekk saafaat ñuy tàllal seeni laaf saafaat mooy ñuy tàllal seeni laaf bu ñuy naaw boobu dañu koy laaj ñun jullit ñi bëgg ñu yéemu ci yéefari waaye itam bëgg yéefari delloo ci seen xel xalaat ci kii manu yàlla gu rëy googu picc yi mu bind may leen kàttan ñuy naaw ci kaw di tàllal seeni laaf wa yaqbidna di ko lem di lem seen laaf léeg-léeg léeg-léeg ñu tàllal ko bu ñuy naaw ci kaw léeg-léeg ñu lem ko te ñoom picc yooyu nekk li ñu nekk ci kaw maa yumsikuhunna illa arrahman kenn teewuleen ci kaw ku dul yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy arrahman yàlla dong moo leen téye su dul woon yàlla benn picc du mën a naaw moo leen may kàttan kon ñi ñuy laaj ab laaj ne yéefari ñoom day dañoo gàtt xel waaye buñ dillasa seen xel rek xalaat ci picc yooyu nga xam dañuy naaw dal seen lal ak bank te kenn teewuleen ku dul yàlla loolu rek war naa tax ñu gëm yàlla subhanahu wa taala mu ne moom yàlla moomu innahu moom yàlla moomu bi kulli shay'in basir maanaam basirun bi kulli shay'in moom lépp lay gis yàlla moom yëmul rek ci bind may njanaaw yu kàttan ñuy naaw di yéeg ko wàcc yëmul ci loolu rek de waaye di caa boole nag di leen gis ñoom ñëpp njanaaw yi nekk Afrique ak yi nekk Europe ak yi nekk Amérique ak fu njanaaw mën a nekk ci àdduna bi yàlla moo la sàkk may la kàttanu ngay naaw di lem say laaf ak a tàllal di yéeg ko wàcc te ñoom ñëpp innahu moom yàlla bi kulli shay'in basir ñoom ñëpp mi ngi leen a gis loolu kon da koy wax ngir gën a yee yéefar yi ak jullit ñi ñu yéemu ci yàlla gën koo jox gëddaam xam ne moom rek mooy ki nga xam ne moo am kàttan bi yemul fenn bi ma xeloo ba noppi mu andi beneen laaj waaye bala ñu jàll ci laaj yi topp ci li nga xam ne moom lañu weesu te yàlla di joxe ay misaal ci picc yooyu mu bind loolu yàlla wax na ko ci yeneen béréb ci alquran lu mel ne fi muy waxee alam yaro ila tayri musaxaratin fi jawi samaai maa yumsikuhunna illa allah foofu tamit man koy gën a wane picc yi naaw jaww ji te yàlla rek moo leen téye mu teg ci benn laaj boo xam ne nag moom laaj la pour taxaddi ak taajis maanaam pour défi ak wane ne daal lii man dong maa ko man te ku ko man defal te kenn du ko man xam naa ne kenn du ko man am man hada alladi am foofu maanaam bal lay amee mooy li fi nekk tey am man li fi nekk tey mooy man hada alladi kan mooy ki nga xam ne huwa jundun lakum moom ngeen jàppe ay soldat yéen yéefar yi nga xam ne gëmu leen yàlla kan mooy ki ngeen yaakaar ci ndimbal jàppe ko ay soldat mu leen dimbali min duni rahmani walif yàlla am mooy bal man hada alladi man foofu day laajte hada alladi huwa jundun lakum kan mooy ki ngeen yaakaar mu dimbali leen ki ngeen yaakaar jàpp ko ay soldat mu leen di dimbali min duni rahmani walif yàlla ndax da ngeen am keneen ku ngeen yaakaar ku leen dimbali ku dul yàlla laaj la boo xam ne da leen koy laaj waaye laaju taxaddi la mooy loolu amut ndax yàlla wax na ci alquran ne moom rek mooy njariñe moom rek mooy lore wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu yàlla bu nammee ci jaamum lor kenn mënu ko wëññi ko dul moom rek mooy lore wax na ci beneen aaya itam ne
maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'd lépp lu yàlla namm ci jaam bi muy yërmande kenn mënu koo téye yàlla lu namm ci yow ci lu baax kenn mënu koo téye waaye lu mu téye itam ci aw yiw kenn mënu koo andi kon gannaaw xam nañ ne yàlla rek moom mooy jariñe te moom rek mooy lore kon yàlla yedd na yéefare ci ne ku ngeen mën a yaakaar jàpp ne mën naa nekk ku leen di dimbali min duuni rahmaan wala fi yàlla loolu njuumte la te loolu mënta ne mu teg ca nag inil kaafiruuna illa fi xuruur yéefari daal nekkuñ ci lenn lu may ay wor ñoom daal dañoo wor ñoom daal dañoo réer rek moo leen jàpp moo tax ñuy wut ndimbal ci keneen ku dul yàlla di sàkkoo muslu ci keneen wala ci leneen lu dul yàlla mu indiwaat beneen laaj ba tey boo xam ne ba tey daa bëgg ñu xalaat bëgg ñu yéemu ci am man hada alladi kan mooy ki nga xam ne yarzuqukum mën na leen a wërsëgal su yàlla téyee wërsëgam bu yàlla téyee wërsëgam ndax am ngeen keneen ku leen mën a wërsëgal ndax bu yàlla téyee ngelawam am ngeen ku leen mën a andil ngelaw ndax bu téyee ab tawam am ngeen ku mën a andi ab taw ndax bu téyee meññeetam am ngeen ku leen mën a saxal gàncax ndax bu téyee amul kenn ku leen mën a wërsëgal am man hada alladi yarzuqukum kan mooy ki nga xam ne moom ngeen yaakaar mu wërsëgal leen ba ngeen mën di dund in amsaka rizqahu bu fekk yàlla téye na wërsëgam ngay rizqahu la wax wërsëgam ndax wërsëgam yàlla rek moo ko am moo ko moom waaye ci alquran ne lépp lu ngeen am ci yàlla la jóge kon mu laaj leen ba tey laaju taxaddi ak taajiz lottal leen bëgg leen wane da ngeen lot ndax sama wërsëg yi ma am su ma ko téye kenn mënu koo andi am man hada alladi yarzuqukum kan moo leen mën a wërsëgal in amsaka rizqahu bu fekkee moom yàlla moom ngeen ni mooy bañ koo gëm téye na wërsëgam waaye loolu lépp yàlla wax ko taxul yéefari wuyu ko taxul ñu gëm ko moo tax mu ne bal li fi nekk daal ñoom yéefar yooyu bal boobu de am maanaa kàlla mooy mukk ñoom duñ gëm mukk bal kàlla ñoom bal mooy maanaa kàlla mooy duñ gëm mukk ànd ak kiimaan yi ma leen wax yépp ci yàlla ak kàttanam xam leen toll bal duñ gëm mukk waaye laj ju ñoom dañoo continuer rek ci di dàngatante di werante ci ay neen ak ay caaxaan ak wedd yàlla laj ju dañoo continuer fi utuwin ci ak rëy rëylu ak dew wanu fuur ak sori yàlla sori siraatal mustaqim kon yéefar yàlla waa na leen ba sonn yàlla xupp ne leen ba sonn fàtt ne leen ay kéemaanam ba sonn waaye loolu lépp taxul ñu gëm lajju dañoo continuer fi utuwin ci rëy rëylu ak bew wanu fuur ak di sori siraatal mustaqim xaa yu xëyit bu gën a sori kon mbokk ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci yeneen jataay assalaamu aleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma ju jot ci waxtu wi ci jataay bi weesu ñoo ngi yemoon ci aayat 21 ci suratul mulk te mooy fi yàlla borom bi subhaanahu wa taala doon waxante ak nit ñi naan leen am man hada alladi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal lajju fi utuwin wa nufuur ginnaaw bi nga xamee ne kon yàlla posé na ay question yu bari laaj yu bari yoo xam ne dafa bëgg ñu yéemu ci ak teg ko palaasam xam ne yàlla rek moom mooy yàlla yi muy laaj yépp daa bëgg ñu xam ne kenn mënu ko ku dul yàlla mu daal di laaj beneen laaj ba tey ne afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim waaw ndax ki nga xam ne suy dox day jatt ak ndogam di xool ci suuf mbaa muy dëpp kanamam ci suuf ndax kooku moo gën a ginneeku ki nga xam ne buy dox
day jub xocc di teen ca kaw di xool ca kanamam di dox ci yoon wu jub xocc bu amul benn dëng-dëng loolu yàlla da doon misaal mbirum yéefar yi ak jullit ñi yéefar yi ak jullit ñi niñ mel ci gëmul yàlla moom nekk yéefar dafa mel ne day dox këpp ak kanamam ci suuf du gis sax fi muy jaar yoon wi muy jaar tam yoon wu dëng la waaye ki nga xam dafa gëm yàlla nag kooku buy dox day jaar yoon wu jub yoon wu leer naññ ba noppi itam moom day xool ci kanamam di gis lépp yàlla nag ne ku am xel tey xalaat ci nga xam ne kiy dox këpp kanamam te du xam fi muy jaar du bokk mukk ki nga xam ne di dox mi ngi xool fi muy jaar di jaar ci yoon wu jub xocc di jaar ci yoon wu jub xocc loolu misaalum yéefari ak jullit ñi la fii ci àdduna waaye di seen misaal itam ëllëg yawmal qiyaama bu ñu dekkee jullit moom day dekki ànd ak leer gu leer naññ di xool ci kanamam ba tabbi àjjana waaye yéefar yàlla da koy dekkal moom muy dox ak kanamam maanaam di dëpp kanamam ci suuf du xool fi muy jaar kon lii misaalum yéefar ak jullit la ci àdduna waaye di seen misaal ëllëg yawmal qiyaama bu leen yàlla dekkalee kon yàlla wane na ci aaya yi ne ki nga xam ne moo gëm yàlla jaar ci siraatal mustaqim di toppatoo diineem di ko jëfe tey tuub ay bàkkaaram di topp njàngalam alquraanul karim kooku moo jaar yoon wu jub wa kooku dafa mel ne ke mi ngi dox ci yoon wu mu xam yoon wu mu miin yoon wu leer nañ jub xocc du am lenn lu koy fakkastal maa lu koy teqatal waaye ki nga xam ne dafa wan ginnaaw alquraan weddi yàlla amul soxla ci li yàlla digle mbaa li mu tere dafa mel ne que kuy jaar ci yoon wu dëng yoon wu lëndëm yoon wu bari ay teqatal ak ay fakkastal dafa mel ne que ku këpp kanamam di dox ci suuf kon li am solo rek moom mooy jaar ci siraatul mustaqim te siraatul mustaqim jooju mboolem yonente yàlla yooyu woon yépp ci lañ doon woote jàng nañ ci alquran ci beneen béréb suñu maam ibrahima alayhi salaam doon wax baayam ne ko yaa abat inni qad jaani min al-ilmi ma lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya yow sama pap yow sama baay man day andi naa xam-xam boo xam ne mosoo ko woon a xam ndax man yàlla ma yónni te yàlla yónniwu la woon kon xam naa loo xam ne mosoo koo xam li ma lay ñaan nag mooy soo bëggee mucc fattabi'ni nag ma topp ma ahdika siratan sawiya ma teg la ci yoon wu jub bi siratan sawiya mooy siratan mustaqim rek yoon wu jub woowu jullit bi saa yu xëyee wala saa yu julli mi ngi ñaan yàlla na ko saxal ci yoon woowu ihdina siratan mustaqim di sat nga wax ko lu ëpp juróomi yoon di sat nga wax ay yoon saa yu yaa ngi faati di nga ko wax nga xam ne yow jullit bi foofu yaa ngi ñaan yàlla yow yaa ngi ci siraatal mustaqim waaye ihdina yooyu ngay wax da ngay ñaan yàlla mu saxal la ci mel la nga naan yàlla da man de maa ngi yoonu jub bi ndax maa ngi jàng alquran di julli waaye nag yoonu jub bii moom nag ma ci saxal ba ma faatu ci ihdina siraatal mustaqim ndax yoon wu jub boobu rek mooy tax nit mën a mucc seytaane nag lu mu mën moom da koy def ngir nit ñi wàcc yoon woowu waxoon na yàlla ne ko sa jaam yi dinaa leen lëndëmal dinaa leen réeréer dinaa def ay pexe yu ma mën ba ñu wàcc sa yoon wu jub woowu muy siraatal mustaqim kon yàlla misaal na foofu mbirum jullit ñi yéefar xam naa nag xel dana xalaat ne waaw naka la ñu di dekkee di dox di këpp kanamam ci suuf waaye loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekki na ko am na xadis boo xam ne imam ahmad génne na ko jële ko ci Anas ibn Malik mu ne mas na laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nan la yàlla di dekkale ay nit ñuy këpp seeni kanam ci suuf di doxe seen kanam yonent bi ne leen yàlla mi leen bind ñuy doxe ak seen tànk mën na leen a dekkal ñuy doxe ak seen kanam bi nga xamee ne yàlla misaal na mbirum jullit ñi yéefari ba noppi nag mu waxante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xul waxal yow yonente bi waxal yéefar yooyu di wet yàlla ne leen huwa alladi anshaakum wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal af'idata qalilan ma tashkurun nee leen yàlla moomu ngeen di wet day
mooy ki nga xam ne anshaakum moo leen bind moo leen sàkk yàlla moo sàkk mbindeef yépp mboolem lu mbindeef ci àdduna yàlla moo ko sàkk te kenn fekk ko ci kenn jàppalewu ko ñu fàttali ko waat rek wax ju rëy ji nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké mas na koo wax waxoon ne huwa alladi joogis ci alquran rek la ca topp mel ni mbindeef mënu ko yàlla ne huwa alladi anshaakum moom mooy ki nga xam ne moo leen bind yàlla moo bind mbindeef yépp nga xam ne suuf li njëkk a bind ci àdduna ginnaaw ba mu bind ay doj ginnaaw ba mu dem ba bind meññet yi dafa dem ba ndegment yeeg bàyyi ma yi ak yi naaw feeñ ñu dema dem ba yàgg mu bind doomu aadama la yàlla mujj bind loolu lépp di wane ci mën a borom bi subhanahu wa taala ak kattanam kon yow yonent bi leen ngeen fa jii di ma wedd yàlla moom ngeen weddi day huwa alladi anshaakum moom moo leen bind wa jaala lakum samaa ba noppi itam defal leen ay nopp yu ngeen di déggee defal leen ay nopp yu ngeen di déggee nga foofu samaa rek la wax mooy ab benn déggaay la wax waaye wal absaara mooy defal ay bët yu ngeen di gisee ay bët foofu moom yu bari la ko def jamoo la ko def wal afida ak ay xol ba tey itam jamoo la ko def waxut benn xol waaye ay xol yu bari yàlla moo leen bind dafa leen ngeen di dégg ku leen waar ngeen dégg ko ku leen jàngal ngeen dégg ko ku wax ak yéen ngeen dégg ko seen déggukaay yi defal leen ay bët yu ngeen di xoole defal leen ay xol yu ngeen di gëme ak ay xel yu ngeen di analyser li ngeen dégg ba xam ndax yonoon na maanaam déet ba mën koo gëm waaye ànd ak loolu lépp nag qalilan ma tashkurun ñu néew ci yéen ñooy sant yàlla moom ñu néew ci yéen ñu sant yàlla moom lan moo tax yàlla wax génn dégg ba nag wax ay gis yu bari ak ay xol yu bari ndax nit ñi dañoo rawante ci ak ngëm dañoo rawante tam bu ñuy xool ak kiimaan dañ ciy yéemoo mën ngaa wax benn affaire ñépp déggandoo ko dégg moom ñépp ci yem ñépp koy déggandoo waaye nag nañ koy gëm ci seen xol moom day wuute loolu moo tax mu wax ak ida ay xol yàlla mën bind def leen ay xol yu wuute yoo xam ne su ngeen déggee ay kiimaan mbaa lu ak waar ñii dañ koy gëm ñii weddi ko ñii di sikk saase ñii seen gëm yem ci 50% ñii yem 60% am ñu dem ba 100% su ngeen xoolee kiimaanu yàlla tam waroon ci yéemu dellu ci borom bi ñii dañ ci yéemu à 10% ñii yéemu ci 20% ñii yéemu ci 50% ñii yéemu ci ba 100% moo tax kon seen yéemu dafa wuute seeni xol itam wuute wal absaar wal afida qalilan ma tashkurun lu ñëw ci yéen mooy ñoo sant yàlla ci xéewal boobu mu leen defal te mooy bind leen dafa leen ak ay ngeen di dégg dafa leen ngeen di gis dafa leen xol yu ngeen di gën mu delluwaat na yonente bi qul wax leen huwa alladi moom yàlla moomu ngeen di wedd mooy ki nga xam ne nga beneen huwa alladi gi noonu la ca topp del xool mel ni mi def mën a ni ko si Abdou Lahad Mbacké waxee huwa alladi mooy ka nga xam ne zaraakum fil ardi moo leen tasaare ci suuf si moo leen bind ba noppi ginnaaw ba mu bindee suuf bind meññet yi bind doj yi bind géej yi ba noppi nag ba nga xam ne léegi moom bu fi ñëwee da ngeen fi mën a toog da ngeen fi mën a dund ndax léegi am na ay garab am na ay meññet yu ngeen di lekk am ndox mu ngeen naan mu doon leen andi yéen doomu aadama zaraakum fil ardi moo leen tasaare ci suuf si waaye ne bàyyi xel ne da leen a bind ngeen di ko jaam da ngeen bàyyi xel loolu bind leen noonu rek ngeen fiy nekk di def lu leen neex ba faatu bi ngeen faatu mu jeex waxoon na ci beneen aaya ne afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasa ndax da ngeen a jàpp ne dama leen a bind ngir fox wa annakum ilaynaa laa turja'uun wala boog da ngeen a jàpp ne yéen du ngeen dellu si ci man déedéet kon huwa allazii zara'akum moo leen bind tasaare leen fil ard suuf si waaye nag wa ilayhi tuhsharuun ci moom yàlla moomu leen bind ci ngeen di dellu def ne leen dekkalaat bu ngeen faatoo ba seen yax yi rab ba seen yàpp yaram bi seey yàlla dana leen dekkalaat beneen yoon yóbbu leen ci kanamam taxawal leen ci kanamam ngir xool li ngeen doon jëf ci àdduna ak ndax la taxoon ñu bind leen te mooy ngeen jaamu yàlla yéen a ngi ci woon wala déet wa ilayhi tuhsharuun ci moom yàlla moomu ngeen jëm ci moom yàlla moomu ngeen jëm waaye yéefar yi nag ànd ak dëgër bopp gu mat saa yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee li yàlla wax yàlla nee na nangam yàlla nee na nangam ñuy fekk sàkk ak di ko ñaawal ak di ko mokk
yonent bi ne leen yàlla nee na moo leen bind tasaar leen ci suuf te ci moom ngeen di dellu da ngeen dekki wa yaquluun ñuy wax ñoom yéefari mata hada al waad waaw dig bii nga ñuy dig muy dig pénc nga ñu koy wax du sat di ko wax lu bari ñu koy dégg ay at yu bari ñu koy dégg kañ la kañ lay ñëw laaj boo xam ne dañ koy laaj ngir mokke ko rek ak reetaan wa yaquluuna mata hada al waad kañ la dig bii di ñëw in kuntum saadiqin bu fekkee li ngeen wata dëgg la yow yonent bi ñu ànd ak yow bu fekkee li ngay wax dëgg la wax ñu bis ci kañ la ban ana la te ñaata at la ñëw yàlla ne yonent bi taxawal ma wax la qul nee leen innama al ilmu inda allah kañ la bis penc yi ñëw moom yàlla rek moo ko xam innama la jëfandikoo da koo xasba moom dong moo ko xam innama al ilmu inda allah wa innama man mii daal du ma lenn lu may ana nadiru mubin yàlla damaa yónni ngir ma xupp leen waar leen yàlla daf ma ko jot ci loo rek kañ lay jot nag yàllaa ko xam loolu yàlla waxuma ko ku gëm baax na ku weddi itam baax na waaye yawmal qiyaama moom lépp dana leer kon ñu taxaw fii ba beneen yoon ñu ñëw ñu ci aay ci topp salaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci jotaayu tafsirul quraanil karim bi ñu baaxoo ànd ak yéen ajjuma bu jot ci waxtu wi ci ajjuma ji weesu ñoo ngi taxawoon ci aaya 26 ci suratul mulki te mooy fi yàlla joxe ndigal yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal yéefar yii di wedd yowmal qiyaam ne leen man de yowmal qiyaam xuma kañ la yàlla rek moo ko xam man daal jaam laa bu yàlla yónni ci yéen ngir mu leen di xupp ak di leen waar ngir ngeen waajal bis boobu kañ la nag yàlla rek moom moo ko xam qul innama al ilmu inda allah wa innama ana nadirun mubin bi nga xamee ne yàlla wax na loolu ba noppi nag wax na loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko yéefar yi ba noppi taxul ñu soppeeku ñoom yéefar yi taxul ñu gëm li yonente bi wax waaye yawmal qiyaam bu ñu teewee danañu gis loolee nga xam ne moom lañ leen wax ci ay mbugal yoo xam ne yàlla da koo dig képp ku ko wekk yàlla nag dañuy nettali buñ ko gisee loole nu ñuy def yàlla ne fa lamma ra'awhu ba ñu gisee mbugal moomee nga xam ne moom lañ leen doon dig ci àdduna te la ko waral mooy weddi gu ñu weddi yàlla fa lamma ra'awhu ba ñu gisee mbugal moomee zulfatan muy lu leen jege zulfa ismu masdar la ci uzlifa am na ci alquran fi yàlla waxe wa uzlifatil jannatu lil muttaqin bis bu ñu jegeelee àjjana ñeel ñi ragal yàlla wax na feneen itam wa ital jannatu uzlifat bis ba nga xam ne ci la yàlla jegeel àjjana ñeel ñi texe kon fa lamma ra'awhu bañ gisee mbugalum yàlla moomee zulfatan muy lu jege yéefar yi lu tax mu ne fa lamma ra'awhu te li muy wax ñëwagul te ra'awhu li muy tekki mooy gis nañ ko ba noppi li tax mu wax loolu mooy lii muy wax da leen bëgg a wan ne daal leer na nañ ni wér na amul sikk sàkkata faw mu ñëw ba sax day mel ni sax ñëw na ba noppi maanaam nim leer na lii day xew nim leer na lii day ñëw dafa mel na sax far xew na ba jàll ni nga xam ne lu xew ba jàll moom kenn du sikk sàkka ndax xew na ñëpp teg seen bët yawmal qiyaam yii may wax noonu la mel jërul kenn sikk sàkk ñëw na ba noppi moo tax mu jëfandikoo maadi fi'lu maadi mooy paase fa lamma ra'awhu ba nga xamee ne gis nañ ko ba noppi zulfatan muy lu leen jege sii at wujuhul ladina kafaru kaname ñi nga xam ne dañoo weddi woon yàlla ñàng na lool kanam yooyu ñàng na lool kon yéefari ba ñu gisee mbugalum yàlla mu jege leen lool seen kanam yi dafa ñàng gis nga mu ne wujuhul ladina kafaru tudd kanam ñi nga xam ne xar kanamu ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ngir bëgg a wane ne la tax seen xar kanam ya di ñëg ci ca bis boobee mooy weddi ku ñu weddi woon yàlla wax na ci beneen aaya wujuhu yawma idin alayha ghabara tarhaquha qatara kanam ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ba yawmal qiyaam bañ gis mbugal moomee te xam ne lii ci ñoom la jëm seen kanam yi nag day soppeeku lool
day soppeeku lool ñu tiit jàq ba ku leen xool xam ne ñi tiit nañ wa qiila ñu ne leen ñu wax yéefar yooyu nga xam ñu ngi seen kanam yi ñàng ne leen hada alladi kuntum bihi taddaun mbugal ñii ngeen gis day ba tax seen kanam yi soppeeku mooy lañu doon wax ci àdduna di leen waar te ngeen lànkoon bañoon koo topp lii mooy mbugal ma ngeen doon woo di ko ñaan ak di ko yàkkamti ndax jàpp ne du ñëw kon wax qiila dañ leen koy wax ngir yedd leen ak gàccaal leen lii mooy mbugal ma nga xam ne moom ngeen doon gaaw naan na ñëw gaaw ak di mokke ak di ñaawal yonente boobu nga xam ne moom yàlla ñu woon ci yéen ngir mu leen di gindi ngir mu woo leen jëmi ci yoon yàlla ak di leen moytandikuloo sawara woowu hada alladi kuntum bihi taddaun lii mooy mbugal moom la ngeen doon wedd ne du ñëw ak di ko woo jàpp ne du ñëw ba mu waxee loolu ñi nga xam ne ñooy wax loolu yéefar yi mooy ñii gàdde sawara xasanatu naar ñi ñooy wax loolu ñooy leen wax hada alladi kuntum bihi taddaun waxoon na ci aay yi weesu na sawara woowee kullama ulqiya fiha fawjun saalahum xasanatuha alam yatikum nazir kon ñi nga xam ne ñooy gàdde sawara ñoom ñooy waxtanteeg waa sawara woowu ba ñuy dugg sawara wala sax laata ñuy dugg sawara ñoo leen di wax ne leen hada alladi kuntum bihi taddaun bu ñëwee ba dugg sawara ñu ne leen alam yatikum nazir bi nga xamee ne yàlla wax na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi mu jox ko ndigal beneen yoon lil marrati rabia ñeenteelu ndigal di ko qul waxal qul araaytum in ahlakani allah wa man maaya yow yonente bi waxal yéefari ne leen waaw yéen wax leen ma bu ma yàlla alagoon tey man yonente bi wa man maaya ak ñi ma gëm ànd ak man aw rahimana wala boog mu yërëm ma lu mu leen di jariñ fa ma yujiirul kaafiriina min azaabin aliim kon yàlla ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee leen daal yow boo faatu woon tey ak ngay dund ñooyam li tax mu wax loolu mooy yéefar yi dañ daan wéet di ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu faatu dañ daan wéet di ko ñaanal mu faatu ak di mébét mu faatu yàlla wax na ci alquran ci beneen béréb aw yaquluuna shaa'irun natarabbasu bihi raybal manuun ñoom fu ñu toll dañ daan mébét yonente bi faatu ak mbiram yam fi loolu moo tax yàlla ne ko nee leen in ahlakani allah su ma yàlla faatoon tey ma faatu wa man maaya maag ñi ma àndal ñépp faatu aw rahimana wala boog mu may dund ba noppi mu dimbali ma yërëm ma may dund ba noppi mu dimbali ma loolu lu mu leen du leen jariñ dara maanaam ma faatu maag ñi ma gëm ñépp du leen jariñ dara waa mbaa mu fegal leen sawar comme soo xamee ne dama kon noonu di dund ba tey li fekk gëmu leen ma du leen fegal mu ko sawar moo tax mu teg ci fa man yujiirul kaafiriina min azaabin aliim kan moo mën a fegal ñi weddi yàlla mbugalum yàlla mu metti moo metti nga ba léegi rek day baamu baatu kaafiriin ngir wane ne daal li tax ñu dugg safara mooy kufru boobu mooy weddi boobu ñu weddi yàlla ba yàlla waxee loolu ba noppi nag mu joxaat ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróomeelu yoon ne ko qul da koy digal ba léegi ne ko waxal qul waxal huwa arrahman moom yàlla moomu nga xam ne mooy arrahman te mooy ki yërëme ci fegale nit ci sawara ci képp ku ko gëm ñun day amanna bihi dañ koo gëm ñun moom gëmuñu seen yii ngeen gëm yéen muy xërëm yeeg yooyu ñun moom yàlla moom di arrahman amanna bihi ñun moom la ñu gëm wa alayhi te ci moom itam tawakkalna la ñuy wéeru moom dong ci la ñuy wakkirlu ci moom yàlla moom ñun duñ wakkilu ci seen yii seen xërëm yii ak seen jawar yi déedéet ñun ci yàlla moomu ñu gëm mooy suñu dër laay ci moom la ñuy wéeru te itam nag fa sata'lamuuna man huwa fi dalaalin mubiin di ngeen dem ba xam ne yéen ci yéen a nekkoon ci réer loolu xeetu xuppe la xeetu waar la waaw fi mu nekk nii ñu ngi leen wax ay wax ngir ngeen gëm yàlla ngeen lànk ak di ñu mokke
waaye fa taalamuun di ngeen dem ba xam man huwa fi dalaalin mubiin kan moo nekkoon ci ak réer te su boobaa yéen ñii lay doon yéen nekkoon ci réer bu bir ndax yéen a weddi woon yàlla. moom yàlla mu joxaat ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benneelu yoon dafa qul yow yonent bi waxal ne leen araaytum in asbaha maakum gawra su ngeen jékki-jékki woon rek gis seen ndox yépp dagg seen teen yi dëy seen géej yi fer fépp wow ba am leen benn fépp ndox bu ngeen dimbandikoo mbaa bu ngeen dunde te ndox moom kenn mënta dund walif ko waaw su ngeen ba gis seen xeetu ndox yépp xawra mu fendi fa man yatikum bi maa in maain su boobaa kan moo leen di andil ndox moo xam ne mu yomb la ndox mu neex mu yomb moo xam ne dañ koy jëfandikoo booba mi ngi leen di waar di leen xamal ne am na xéewal bu mag a mag bu leen yàlla defal te mooy may leen ndox nga xam ne yàlla ne leen lépp lu dund rek mënut a ñàkk ndox faaw muy dimbandikoo ndox lépp lu dund day dimbandikoo ndox moomu nag yàlla moo leen ko xéewale moo ko bind mu ne yonent sallam laa leen yéefari ne leen buñ jekk-jekk woon ndox mii ñuy dunde nga xam ne ku ko amul da ngay faat ñu jekk di gis ko mu nekk xawraa fen bi woo koŋ teen yi dëy rëbal yi tëj asamaan si tëw su boobaa fa man yatiikum bi maa in maain kan moo leen mën a andil am ndox loolu ab laaj la boo xam ne laajub yeddeel la bëgg ñu yéemu ak itam delluwaat xalaat xéewal borom bi subhaanahu wa taala gis ngeen yàlla kàttanam bu nawet jotee muy wàccee ndoxam ni gàncax yi di sax ñu koy dunde léeg-léeg mu tollu jamono jox day téye am ndoxam waaye kenn du ko mën a wàccee la ñuy def rek moom mooy di baaw naan di julli ak a ñaan ak a toroxlul yàlla ngir mu wàccee ndoxam bi ndax moom dong moo ko mën a wàccee kon loolu di xéwal bu mag boo xam ne ku ciy xalaat da nga gën a gëm borom bi subhaanahu wa taala waaye di ko gën a sant ci xéwal googu mu lay defal muy ndox moom ñuy wàcceel moo tax moom yéefar ne leen yàlla rek moo am ndoxam te su ko téew woon kenn mënu koo wàccee kon nag waaye li leen waroon mooy borom xéewal googu ngeen xam ne muñ leen doon walif ko ngeen di ko jaamu te gëm ko kon fii la saaru al-mulki jeexe muy saar woo xam ne saar bu bari ay ngañeel la saar la woo xam ne bokk na ci ay ngañeelam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku koy jàng guddi gu nekk dina la fegal mbugalum bàmmeel képp kuy jàng suratul mulki guddi gu nekk soo faatoo yàlla ne la musal ci fitna yi bàmmeel yàlla na yàlla defal tawfiq te ma ngi dégg ak topp ñu taxaw fii ba beneen ajjuma insha allahu ñu ñëw ci saar yi ci topp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu